bés bi ñu jagleel jigéen ñi ñu koy màggal 8 mars bile njiital réew mi Macky Sall daldi ci profito ngir sargal bépp jigéen moom di Macky Sall daldi na amal ab ndaje moom ak amicale des femmes de la présidence ci ndaje boobule sax njiital réew mi moo ngi leen di daldi remercier ngir liggéey bu am solo bi nga xamante ni ne jigéen ñi ñoo ngi koy daal di amal ngir gën a taaral li di institution présidentielle bile ngir sargal ñi di jigéen njiital réew mi Macky Sall daal dina décider institutionnaliser journée boobule ñu fàttali leen ne tey ci après-midi bile njiital réew mi daal dina woon présider assise nationale de l'entrepreneuriat féminin et de l'autonomisation des femmes ndaje boobu sax ñu daal di ci nemmeeku woon teewaayu jigéen ñu bëri ñu jóge woon ci ay localité yu bëri te bokkut. Conseil économique social environnemental daal di door bu si niki tey session ordinaire bu njëkk ci atum 2023 talaata juróom-ñaari fan jàpp 28 avril session boobule kat kii di Idrissa Seck moo ko daal di jiite te ñu fas yéene waxtaane ñaari thèmes yi ci mel ni denrées de consommation courante et circuit de distribution ak financement durable de la protection sociale fii ci Sénégal kii di bureau du conseil moo ko daal di tànn thème bu nekk daanaka ay experts ñoo koy daal di càmbar thème bi jiitu bi ñi daal di koy jébbal intercommission bi di commission économie des finances du commerce et de la conjoncture commission du développement rural ak commission du genre de l'équité et de la bonne gouvernance ñaareelu thème bi ñi daal di koy jébbal commission santé et des affaires sociales commission de la jeunesse de l'éducation de la formation de l'emploi et du travail ndaje boobule kat ay personnalités yu bëri lañu fa daal di invité yi ci mel ni ay autorités gouvernementales ñu fare ci société civile ak partenaires techniques et financiers ngir ñu mën a teewal lii di première session ordinaire bu conseil économique social et environnemental. ndax te nga jël xaalis jox ko ab personnalité politique français bu fekkee loolu am na ndax somme bile tollu na ci lu toll $2 milliards ci suñu xaalis buñ gisee ne Sénégal moom réew mu ndóol la boole ci bëri bor lool nit kookule sax te ñu jàpp ne politique am moo di soxor wala sax bañ ki nga xam ne moo di der bu ñuul loolu moo di laaj yi nga xamante ni kii di Hadjibou Soumaré daal dina ko samp jëmale ko ci njiital réew mi Macky Sall moom moomu sax di personnalité politique français boobule di kenn ku dul njiital extrême droite di Marine Le Pen te ñu daal di ko dalaloon ci ab audience 18 janvier bi la jàll Hadjibou Soumaré daal di woo njiital réew mi Macky Sall ngir mu indi ay leeral jëm ci li nga xamante ni ne moom la jàppee ne ab som bu takku la yooyu les révélations sax ñu daal di ko weddi ba mu set gouvernement bi moo ko daal di def ci ab communiqué ñoom sax ñu ngi ñaawlu li nga xam ne dañoo jàpp ne ay sos la yu tukkee ci ancien premier ministre nguuru Abdoulaye Wade te ñu jàpp ne moom moomu sax bëggul lenn lu dul gàkkal deru président Macky Sall wala sax muy indi jeexi jaaxa ci relation yi dox ci diggante Sénégal ak puissance étrangère loolu sax waral ba gouvernement bi dàqul benn yoon daal di yóbbu kii di Hadjibou Soumaré fa mbaxanda doone benn lépp li nga xam ne mën nañ ko jàpp te mu tukkee ci audience discrète boobu doxoon ci diggante Marine Le Pen ak njiital réew mi Macky Sall moo di ab livre bi nga xamante ni njiital réew mu Sénégal moo daal di ko bind duppee ko le Sénégal au cœur di Sénégal ci xol te mu daal di ko may kii di Marine Le Pen ci livre boobu sax njiital réew mi Macky Sall mu ngi ciy daal di bind Marine Le Pen en souvenir de votre passage au Sénégal et votre vision pour un nouveau partenariat entre la France et le Sénégal di madame Marine Le Pen ay souvenir jëm ci sa jaar-jaar fii ci Sénégal ak sa vision jëm ci partenariat bu yees bu war a dox ci diggante réew mu France ak réew mi di. waaw gis nañu ni Cheikh Hadjibou Soumaré def na ab déclaration jëmale ko si njiitu réew mi waaye nag dafa li nga xam ne moo di affirmation dafa laajte ay maanaam ay question la posé ma jàpp ni nag mbir moomee ak coow lu mu jur am na ñoo xam ne jàpp nañu ni stratégie la pour dellu seen si langue politique Sénégal waaye man jàppee moo ko noonu parce que tam Cheikh Hadjibou Soumaré la ñu wax te ku ko xam-xam ne du nit koo xam ne bari na wax te itam kilifa la koo xam ne nekkoon na jëwriñ bu njëkk si gouvernement bi jamono Abdoulaye nekk ci premier ministre
nekk na fi ministre du budget moo xam ne moo yore budget bi nekk na fi président commission union économique monétaire ouest africaine donc nit kooku nag boo ku xam jaar-jaaram ak nu muy doxalee ak jëfinam di nga xam ni am na mbir yoo xam ne du ko def jàpp naa si li ma jàpp man pour mën a marquer son retour si li nga xam ne langue politique au Sénégal. Conséquence lu ñuy wax boo fait wante conséquence bi ma gis daal mooy lii nga xam ne laajte la ki nga xam ne lañ ko laaj wa ilaa ñu ko jege nekk biir palais di liggéey ak moom ba ci gouvernement bi andi ay réponses yoo xam ne daal du créer li nga xam moo di wala du susciter li nga xam mooy débat politicien réponse yu ñu si war a andi nag mooy réponse yu wóor yu leer ma nga xam ne daañu xam dëgg bi fan la war a mën a féete def naa ni nag li waral yëpp mooy président tamit moom moo recevoir Marine Le Pen si Naboutou fallait que après keneen fësal ko pour ñu xam ne looloo am donc jàpp naa ni nag loolu dina tax lépp lu ñu si wax rek xel yi tey donc nag pour ñu mën a moytu mbir yu bari nag mooy que ni ñu jëm si li nga xam ne mooy gën a leeral mbir mi si ay réponses yu leer yu wóor ba nga xam ni ku si nekk rek dinañu mën a xam Sénégalais yi ku si nekk dina mën a am fan la dëgg féete conséquence ba si topp nag mooy waaw gouvernement bi ñoom ñi ngi wax ni est-ce que ñu porter plainte kii nga xam ne moo di Hadjibou Soumaré léegi plainte bi fu muy mujjee ak fu muy tàbbee loolu la ñuy xaar ba xam waaye daal la am solo ba am solo mooy fësal dëgg te di ko doxal wane ko ba nga xam ne daañu xam fan la dëgg bi féete. kàddu yu raciste yi nga xamante ni njiital Tunisie di Kais Saied daal dina ko woon yëkkati 23 février bi la ñu génn wéy di indi coow gannaaw ay génn yu bari yu organisation mondiale bii pa kii di banque mondiale moom moo daal di réagir institution boobule sax dafa xëy biral ci altine gile ab dakkandi jëmale ci liggéey yi ñu daal di amal foofu ca Tunisie te muy bokk ci partenariat bi dox seen diggante ak réew boobule ci ab benn bataaxal bi ñu jagleel seeni liggéeykat président banque mondiale di David Malpass daal dina ci xamle ne lii di banque mondiale dootuñ mën a wéyandi li nga xamante ni moo di seeni mission foofule ca Tunisie gannaaw situation bi li mel bu ñu sukkandikoo ci président bi ba léegi institution bi sax dootul biral ab benn programme bu yees jëmale ko ci réew moomule tànk li nga xamante ni moo di conseil d'administration bi daaluñ daje to seeni daje yi sax dañ koy dakkandi waaye projet yooyu nga xam ne financé nañ leen ba pare te ñu daal di amale liggéey yi foofu ca Tunisie sax day woyandi bu ñu sukkandikoo ci AFP di ab benn source bu jege lool banque mondiale la moom moomu di banque mondiale la moom moomu di banque mondiale dàqul ay yéexaay jëm ci li nga xamante ni moo di liggéey yooyu nga xamante ni ñoo ngi leen koy amal foofu ca Tunisie ndax dañoo jàpp ne ay mesures sécuritaires moom dañ ko war a jël jëmale ko ci seeni liggéeykat yi fekk ci Afrique subsaharienne ak seeni njaboot. Huitième de finale retour Ligue des champions européenne ba si niki tey jàpp suba ay jongante yu am solo moo ñuy xaarandi yu ci mel ni Paris Saint-Germain ak Bayern de Munich bu Sadio Mané ci match aller ba daanaka parisien yi dañuy daal di lajj digganteem ak Bayern de Munich en but à 0 jongante boobule kat daanaka doomi sénégalais bi la dina teewal ci boobule match fale ca Allianz Arena. Victoire rek lu ko mooy français yi dinañu daal di takk seeni bagage ci compétition boobule Neymar di doomi brésilien boobule di bokk ci boobule joŋante ndaxte dafa am blessure ba tey ci mercredi bi ñaareelu rencontre bi AC Milan dina laale ak Tottenham ca match aller ba italien ñoo daal di duma ñii di anglais te jilee si ngoon 20h su jotee Chelsea bu Edouard Mendy dina laale ak Dortmund Benfica ak FC Bruges